بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء حدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا بكي السلام عليكم ورحمة الله tey seen chaîne la message dikk ak yéen ci bis bu triste bis bu daw yaram bis boo nga xam ni àdduna mënatu ko fàtte muy delloo njukkal rendre hommage jëmm ju tedd ji nga xam ni mooy El Hadji Modou Ndiaye di jëmm joo nga xam ni àdduna bi yépp jooy nañ ak demam rawatina commune bu Taïba Ndiaye jooy na ko rawatina village yi jooy nañ El Hadji Modou Ndiaye rawatina Kër Màlle ngir yàlla ak ay jalooreem ngir yàlla ak taxawaayam ngir yàlla ak pas-pasam ngir yàlla ak mën a defare mbokk gi ngir yàlla ak mën a jubbale mbokk gi ngir yàlla ak problème yi am yépp mën na koo régler xoolal ma góor gi ni mu modeste xoolal ma ni mu yaroo te lépp lu yëngu tabarkàlla moo ko yëngal te du tiitaru ngir modestam moo tax tey Kër Màlle xam ni ñàkk nañ doom joo nga xam ni dootuñu ko fàtte ba tax na góor ak jigéen mag ak ndaw ñoom ñépp ñu àndandoo takku ngir delloo njukkal seen baay delloo njukkal seen doom delloo njukkal seen soppe muy El Hadji Modou Ndiaye soppeem desul mag desul am di jàmmam desul góor goo nga xam ni foo ko fekk jàmm rekk la daan woote ba tax na ci kàddu jàmm yooyu ñu dégtal leen ay kàddu moom El Hadji Modou Ndiaye ci micro la message ci kàddu ki ko daan jottilil mooy suñu mbokk Moussa Sambu bismillah waaw xam naa mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah tey seen chaîne la message moo dikkoon ak yéen aussi di ànd vraiment ci benn daje bu triste boo nga xamante ni nag tey ñi fi toog ñëpp seen xol fees na muy dëkk boo nga xam ni dañu àndandoo pour rendre hommage ki nga xam ni moom mooy El Hadji Modou Ndiaye tey nag vraiment ku tudd sëñ Assane Ndiaye vraiment xam kóllëreem ki nga xamante ni moom la seqoon ak El Hadji Modou Ndiaye su ko defee rek xam naa ci interview bu chaîne la message ñu bëggoon déglu rek sëñ Assane tabarkàlla mu wax ñu rek tey jii nii ban yëg-yëg la am ci ki nga xamante ni mooy soppeem boobu nga xam ni moom la ñuy rendre hommage muy El Hadji Modou Ndiaye bismillah. Merci beaucoup Assane Ndiaye, premier adjoint au maire de la commune de Taïba Ndiaye. Nous avons longtemps travaillé depuis 2001. Nous sommes conseillers, El Hadji Modou Ndiaye et moi, au sein d'abord du conseil rural de Taïba Ndiaye, mais en 2014, on est devenu commune et nous siégeons ensemble au sein du conseil municipal de Taïba Ndiaye. Mais en dehors de Taïba Ndiaye, nous avons travaillé encore depuis 1995. Moi, j'ai quitté l'extérieur pour venir m'installer au Sénégal, au marché de Tivaouane. El Hadji Modou Ndiaye était le président des commerçants du marché de Tivaouane. Nous avons collaboré, on a travaillé ensemble de 1995 à son dernier souffle, en 2020. Donc, il a été le président de l'UNACOIS, du département de Tivaouane. Mais également, il a été le troisième vice-président de la Chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture de Thiès.
il a été également membre du comité directeur de l'INACOA au niveau national de l'INACOA. C'est l'occasion de saluer le président Idi Thiam de passage. Nous avons vraiment travaillé. Donc, pour vous dire que El Hadji Modou Ndiaye était un homme multidimensionnel, aussi bien au niveau de la politique, mais également au niveau du développement. Il a travaillé, il a œuvré vraiment pour le bien-être de tous les commerçants du département de Tivaouane, de la région de Thiès, et pour vous dire que du Sénégal. En tout cas, c'est ça, on peut dire beaucoup de choses sur El Hadji Modou Ndiaye, mais peut-être le temps ne le permet pas, mais c'était un grand quelqu'un qu'on le disent les Ivoiriens. On a travaillé. Il était également le président de la commission domaniale au sein du conseil municipal. Il a travaillé d'arrache-pied pour maintenir l'équilibre au sein de la commune de Taïba Ndiaye. Peut-être lors de son absence que vous entendez peut-être qu'il y a des manifestations, ceci ou cela, mais lui, il équilibrait. Et en tout cas, il était écouté de tout le monde. Donc, Modou Ndiaye, en tout cas, je lui rends hommage. C'était un baobab qui s'est écoulé malheureusement à 113 ans. Donc c'est ça que je peux dire sur El Hadji Modou Ndiaye. Merci président Assane. D'accord. Vraiment seen chaîne le message mu ngi am contentement aussi tamit ak yëg-yëg dëgg la ci oyof sa nga oyof vraiment vide village rawatina commune bi ñu nekk commune bu Taïba Ndiaye kenn mënul tudd El Hadji Modou Ndiaye lu dul ni soo tuddee président Ale da ngaa tudd président Assane kóllëre bu yàgg boobu nag El Hadji Modou Ndiaye moo ngi ci biir suuf mais vraiment yéen a ngi continuer di ko mottali yal na yàlla gën leen taxaw vraiment gën a fekk seen fan ba ngeen yàgg di ko ñaanal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa kon ñu continuer jël programme yi merci kontaan nañu bu baax ñoo ngi lay sant Modou Kane di la sant di la gërëm ci activité yëpp nga bàyyi ñëw fii pour jël benn hommage boo xam ne ni xale yi ñoo ngi leen sant ab occasion la ñuy rendre hommage à El Hadji Modou Ndiaye. El Hadji Modou Ndiaye taxawaayam 8 villages yi sax jotuma ci woon a dugg bi may wax français mais lépp 8 villages yi lu mu am El Hadji Modou Ndiaye la ndax nee naa la 2001 ba nekk ni ñoo ngi siégé ci commune bu Taïba Ndiaye waaye lu mu yëkkati Taïba Ndiaye min na mbayeen jëmba 8 villages yi mat bu dee courant noonu la bu dee ndox noonu la seem bi également xar tànk tubayam jubboo boo xam ne jubboo na ko ak le ministre d'État Abdoulaye Diop ñu ànd seen bi ñu di ko liggéey di ko dox ba seen bi taxaw yoon bii nga xam ne nii moo fi nekk ay la doo gis benn financement quelque part Abdoulaye Diop nekk le ministre des finances mu waxtaan ci El Hadji Modou Ndiaye ñu waxtaan ci ñoom ñëpp ba yoon wi nekk man yàlla def na bi ñu koy dépouillé man maa dem Dakar dépouillé tali bi nga xamee ne ni moo jógee ci tali ba ñëw dem ba Kër Mbaye Sénéba donc El Hadji Modou Ndiaye loxoom ngi ci biir waaye Ablaye Diop loxoom ngi ci biir président Ali Lo loxoom ngi ci biir population yi également ñu rafetlu ko boo gisee ay poto lampe war a am wala ñëw dugal fenn dina défendre cause bu 8 villages yi diggante Kër Mallé diggante Mbayeen fenn foo nekk dina fexe ba poto lampe yi dem fa boo ñëwee l'école de élémentaire de Minam moom itam day taxaw classe yi yàqu na nañ ko defaraat mur bi donc dooleen yëpp ñun mosuñoo xam soxla El Hadji Modou Ndiaye xanaa soxla askan wi rek moom lay jaamu kon nag digg yàlla dañ koy ñaanalaat yàlla yal na yàlla yërëm ko yal na yàlla xare ko àjjana en tout cas ñu mel ni moom ñoo jafe fii ci Sénégal nit ñëpp kenn ku ne xëy dem ci sa bopp moom mu sol dàllam di liggéeyal askan wi kon nag ñu doon liggéey yàlla boo ko réer fa nga xam ne ni foofu lu tëdd la yal na ko yàlla teeru teg ko ci loxo yonent bi ànd ko ak sëñ
Serigne Babacar mi nga xam ne moom la yaakaar amiin ak amiin Cheikh Ahmed Tidiane si mi nga xam ne moom la yaakaar amiin ak ñu baax ñëpp amiin amiin Alaaji Mun Njaay kenn xamul woon sax ni Tijaan la ul murid la te da cee dem ba jeex vraiment boo waxee su mel ni man su ma ñëwee di wax ak moom mu ne ma sëñ Touba amul morom donc loolu la daan wax donc lépp rek pour bégal ñëw ni ko Moussa waxee bu ñu moom Moussa beru ak moom da ngay jikko rek dégg suñu xaqtaay yi nga xam ne yëpp cofeel moom moo ko waral waaye lu développé askan la rek lu mu Moussa yëkkati pour falu da nga naan moom moo bëgg a falu waaye bu demee ba mu taxaw mu ne nañ fal jiw nañ ko jox jiw mën na ko yor kon alhamdulilahi rabbil alamina li nga xamee ne nii ñoom maam Biraan ñoom donc xale lañu waaye ñu xalaat ni kii nañu rendre hommage Alaaji Mun Njaay lii mag ñi ñoom ñoo ko war a def am na benn maison bu mag boo xam ne ñu tuddee ko maison des hôtes Taïba Ndiaye suñu conseil bi daje nañu délibéré nañu wañu dañ koy maison des hôtes boobu Alaaji Mun Njaay lañ koy tuddee donc foofu nga xam ne xale yi moom la ñu jàpp moom la maam Biraan ñoom gis rek xam nañu Alaaji Mun Njaay daal liggéeyam waa matale na ci commune yu Taïba Ndiaye waaye matale na ci Sénégal yàlla na yërëm yàlla na ko yàlla yërëm xale ko ci àjjana yi gën a kawe ci barke kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom la yaakaaral amiin amiin jërëjëf merci président merci site internet bu bees tàq nag mooy Ar Risala le message suñu mbokk suñu mag Oustaz Mouhamed Kane mii jiite ko mu nekk site boo xam ni doomu Kër Malle moo ko ubbi di ca jàngale di ca jaarale yu am solo bu yàlla dogalee nag mu ñëw di couvrir jataay bi dañuy waxaale ngeen dugalaale ci seen biir ñaan yi ni site boobu yàlla na dem ba yàlla def ko télévision boo nga xam ni dinañ ko seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ak àddina bi yépp yàlla mën na ko yàlla def ku seetaan julli iid gi boo duggee ci internet bi boo ko tàppee li imaam doon def ak li waa dëkk bi doon def lépp boo demee Ar Risala di nga ko fa fekk man faa seetaan leneen mu di fa jàllale yeneen yu am solo kon dañ leen di wax ngeen ñaane lale ko te mu ngi couvrir jataay bi inshallah waaw Moussa nee na interview bi mu doon defal ak Alaaji Assane tamit ku dugg ci site bi di nga ko gis li ci am solo daal mooy ñu def ci ñaan ba yàlla yàkkali ko ba fu ñu dégg télévision yeeg rajo yëpp ñu dégg ko fa ndax loolu taxawaay bu am solo la te yàlla ko yàlla jëmale kanam sëñ Pape Cissé kàddu gaa goog yàlla yombalal leen ba ngeen mën a génne li ngeen yéene yëpp wala lu ko ëpp ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام لول teewaay bi ñu teew fii tey ngeen tudde ko bis bu toll nii loolu tuutiwul ci ñun ndax li ngeen wax noonu la demee El Hadji Mun Njaay nekkuloon ni waa Kër Malle rek ñoo xamoon njariñam ñun waa Jinge tey jii bu fekkoonte ni woon da ngeen a ñëwoon Jinge wala ngeen def ay carte indi ko Jinge ni tey jii dañuy defal El Hadji Mun Njaay bis Jinge mën na maa waat ni ñu bari danañ fa jógee ñëw fii waaye nag lii rek doy na tabaarakallaahu ñoo ngi nuyu ñëpp nag di nuyu imam di nuyu chef de village Kulim Dioum di nuyu itam sunu nijaay ji fi nekkoon léegi xam naa dem na waaye comme si internet yaa ngi fi du ñàkk mu dégg ko kooku itam sunu nijaay la ñun li muy wax rek laay wax sama waa ji ma ne ko kii sama nijaay la muy nijaay Assane ndax nii la nag nii la waaw Serigne Cheikh nee na bis bu ñu demee murit ñëw taxawe ko wala murit tàntul tijaan ñëw taxawe ko kon li ñuy woote du dëgg ci ñun waaw فأقل بشكرا فتحنا باسم فتح لفتح العين شكرنا الله ذاوني فأقل بشكرا بلين فتحنا باسم
أكوان شكرنا الله سامي فأقل بشكرا فتحنا باسم فتحي لفتح حي عنوان شكرنا الله وعوني فهاقلها بشكر إلي من حمدناه بإجلال وصلينا وسلمنا على من لم يكن لونه أكوان وأكوان فتحنا باسم فتحي لفتح الخير شكرنا الله فهاقلها بشكر إلي من رسول اسمه أحمد مضيفته أنت خليل لفتح الخير شكرنا الله فهاقلها بشكر قريشي بصير حاسبي أفتحي بل أبر الناس في سوساني بغير فكان باسم فتحي لفتح الخير فكان الله فهاقلها بسلمة رونا من يده فكان باسم فتحي لفتح الخير شكرنا الله فهاقلها بسكر إلي من أزاج أتعد العينين أستل الأطراف بريء فوق الأنف ذو الآبار أكفر فكان باسم سماياه وفي الأقوال وضعك وكالنور فتناوتي فهاقلها بسلمة المدينة أسير الخاطف الحق إلين الرابعين وليل كافي بذاتي فاجئ فتانا بصفاته لفتح الخير كل أخلاق يليق الذات والمقدار حاضر فكان بصفاته لفتح الخير بنا وآتنا كثير بذنب الله صفاته لفتح الخير عنوانه شكرنا الله زاهدي فهاقلها بشكر رفعته محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شمس فضل تحقق فيه إنه الشمس رفعته xam nga nit yàlla yi dañoo jël Muhammad def ci isme su film من أجلني من مما أوصى بالسقاء يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت حبيبي فأجلني من إن أوزار السقاء يا محمد يا محمد كنت
وسلم أجرني من لومي بما أوصل وسقى ويا محمد يا حبيبي يا محمد xam na asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. tey nag maa ngi fii ci jotaay bu triste jotaay bu am solo boo nga xam ni seen chaîne Le Message moo ngi ko ànd ak yéen ngir delloo njikkal tabarkalla ki nga xam ni moom El Hadj Modou Ndiaye. tey nag ma dalal imam bi nga xam ni mooy imam Moussa Fall nekk koo nga xam ni ñëpp naw nañu xam-xamam mu yàgg di jiite El Hadj Modou Ndiaye tabarkalla ay ati at ba xëy jullee ko dugal ko bàmmeel. tey nag imam ma di la laaj tey ni nga gisee mbooloo mi ñëw ñuy rendre hommage El Hadj Modou Ndiaye ban yëg-yëg maanaam moom nga am ak yan kàddu nga ñu mën a fàttale ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Modou. tabarakallah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Serigne Mouhamadou Moustapha ñoo ngi lay nuyu. tabarakallah di la ziara di la balu ak di la masaw yi tamit coono bu baax ndax barki dem ba tey ci jouru julli ayit bi biñ koy bëggee préparé bisu ayit bi ak démb ba léegi noppalu woo tabarakallahu ànd ak seen Le Messager ar risala tabarakallahu ngir yàlla ak couvrir dëkk bi ngir yàlla ak tabarakallahu lépp loo xam ne xew na ci dëkk bi ñu bokk ak yéen doxal ko ñaan yàlla taxawaay boobu yàlla na ko yàlla yàggal. amiin. tey jii nag tabarakallahu ñu am bis bu am solo bis bu rëy nag ci tund wi bis bu rëy ci commune Taïba Ndiaye bis bu rëy tamit ci commune bu Tivaouane waaye nag rëy lool ci village yi rëy lool fii ci Kër Mallé tabarakallah muy rendre hommage bu ñuy defal suñu soppe suñu xarit suñu wóllëre suñu kilifa suñu mag alxaaji Mamadou Ndiaye tabarakallah bi nga xam ni moo nekkan conseil fii ci Kër Mallé muy bés nag bu nga xam ni niñ ko yëgee rek mooy ni ko ñëpp yëgee te mooy yëg-yëg bu ñu am ci alxaaji Mamadou Ndiaye rëy gu mu réyeen ci dëkk bi ak rëy gu mu réyeen ci tund wi ak taxawaayam bu am solo bu nga xam ni daana ko taxawee fii ci Kër Mallé gi tabarakallah muy taxawaay bu nga xam ne lii Seydi Hadji Malick doon waxoon radiyallahu anhu moom la nekkee woon fii ci Kër Mallé al adabu adabaani adabul shariati ma addal farda wa adabu siyaasati ma amara al arda tabarakallahu mooy dëkk sharia li ko yor mooy loo xam ne loo ci gàtt xam-xam ak yëg-yëg na nga fexe ba xam ci loo xàmmee sa farata ak sa sunna ak it loo mën a xàmmee sa xabla ak sa baat loolu mooy ma addal farda waaye politique yi tamit li muy jariñ mooy lu nga xam ni da nga ci ko ca amee loo mën a suqalee sa dëkk Alaaji Modou Ndiaye nag ci loolu la nekkal lu suqali Kër Mallé Ndiaye tabarakallahu ak lu suqali commune Taïba waaye tamit lu mu amoon lépp nag Kër Mallé gii la ko yéene woon tabarakallahu nag yëg-yëg boobu nag moom la nit ñi am pour jéem koo fay waaye mun nu koo fay ñu ni nag kon man dagg suñuy nelaw dagg suñu yitte dagg suñuy soxla dagg suñu temps yëkkati suñu alal jëmmal lu mel nii ngir yàlla ak delloo njukkal alhaaji Mamadou Ndiaye rahmatullahi alayhi di ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala yàlla na yàlla yokk leeram ci barsaq yàlla na yàlla woyofal tëraayam ba waaye fa mu tëdd tabarakallahu te yàlla mu ne ko magam ya rawatina sëriñam ya soppeem ya commencé ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy jaar ci Cheikh na Ahmad Tidiane Sy al Qutbul Maktoum jaar ci Cheikh Khalifa Sëñ Babacar Sy jaar ci Cheikh Hadji Malick jaar ci Cheikh Hadji Omar Fouti jaar ci Mouhamadou Ghali ba àgg ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif al Fatimi mu joxale ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko suñu borom tabal ko àjjana loolu rek la ñuy xam ni yëg-yëg boobu daal mu ngi ci suñu xol te moo nekk ci xolu doomu Kër Mallé yëpp muy góor muy jigéen di mag di ndaw jërëjëf macha allah imam tabarakalla seen chaîne Le Message ñu lay delloo njukkal bu baax a baax a baax a baax tabarakallah ndax tabarakalla El Hadj Modou bi muy dund tabarakallah fonkoon na la trop laay dëgg la aussi tamit tegoon na la fu kawe ba tey tamit yow it yàqoo ci dara loolu liñ koy firndeele mooy 2014 la góor gi
alxaaji Njaga Njaay génn àdduna ma bëggoon am nu ma doxale fii ci dëkk bi ca mooy julli ci ayit gi kat su ma ko defee naa yëkkati sama xarum tabaski andi ko fii ci pénc mi rendee ko fi ñëpp tasaatu waaye kere bi ma nari niséree lool ni alaaji Mamadou Ndiaye maa ngay yónnee xarma pour mu ñëw fii ci pénc mi alaaji Mamadou Ndiaye ni ma duñ ko fi defee nan daan gungee imaam di ko dugal këram mu nekk ca mag ña ba ndëgg ni noonu lañ soxlaa nga defe ko noonu yow itam nañu ànd ak yow yëkkati kàddu laa ilaha illallah ba àgg sa kër tabaarakallaahu ngay fab sab gàtt rendi ko sa biir kër ñun ñëpp ñu témoin loolu gis loolu tabaarakallaahu nga ñaanal ñu delluwaat kenn ku ci nekk dugg sa kër tabaarakallaahu rendi sa gàtt ndax noonu la ko mag ñi daan defe jaar ko ci maam Ibrahima Fall jaar ko ci tabaarakallaahu suñu maam Moussa Ba ba tabaarakallaahu alxaaji Njaga ba tey ji ñu ak si jël dono booba ci ñoom di ko doxal mu ne comme noonu la ko mag ñi daan doxale fii ci Kër Maale nooy itam noonu lañ lay gungee nga doxale ko Kër Maale loolu la muy wane mooy bëgg gu mu bëggan Kër Maale ak taxaw gu mu aman ak yitte boo rëy pour dundal tabaarakallaahu ndono mag ñi ak seen taxawaay fii ci Kër Maale su ko defee loolu rek lañ ñu doon yoon doon macha allah tabaarakallaahu jërëjëf imam kàddu yi tey na te sell jërëjëf barakallah yal na yàlla barkeel jërëjëf incha allah kon xam naa ci yeneen jotaay rek jërëjëf ba yeneen jotaay su ko defee ñu ngi lay sant yow tam ci le message di ñaan yàlla scène bi mi ngi ci YouTube bi mi ngi ci internet bi mi ngi ci tabarakallahu Facebook bi waaye nag yàlla na ko yàlla yëkkati di ko suuxat ba mu doon ay télévision doon ay rajo yoo nga xamante ni dañ koy déglu ci Sénégal di ko déglu à travers le monde bi barkat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni ci liggéeyam boobu ci nga génnee turu seen bi ni mooy le message mooy arisala muy mission bu nga xam ni da nga koo warloo ak mag ñi warloo koog dëkk bi warloo koog dëkk tund wi warloo ko ak réew mi pour que tabarakallahu fu kàddu dëgg nekk man nga mën koo jàllale loolu it ñu ngi ñaan yàlla dëgëral la yàlla may la ay moyens yoo ko xam ne moom nga mën a sooxatee xormat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Kër Maale jëriñu tund wi jëriñu réew mi jëriñu adduna bi jëriñu kattan yàlla ak suñu mbaaxam subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin jërëjëf imam amiin tey nag xam ngeen ni maa ngi ci benn jotaay boo nga xam ni li ko tax a jug mooy rendre hommage delloo njukkal suñu baay bu baax mooy El Hadj Modou tey nag ma jàkkaarloo ak ñaari soxnaam yi nga xam ni amul woon lu dul ñoom vraiment ñu taxaw woon ko muñal ko lool ki nekk ci sama kanam di suñu yaay Kumba ki nekk ci suñu côté càmmañ di suñu yaay Marème tey nag mu bëggoon leen laaj rek tabarkalla yan yëg-yëg ak ban gis-gis wala lu ñu mën a dolli ci li nga xamante ni mooy dund biñ doon dundandoo ak suñu tabarkalla Baye El Hadj Modou kon damay njëkkee rek ci ki nga xam ni moom moo nekkoon aawam muy suñu yaay Kumba suñu chaîne la message moo ngi lay dalal pour laaj la rek tabarkalla ay quelques kàddu ci El Hadj Modou Ndiaye bismillah
jërëjëf yaay Kumba kàddu yi rafet na vraiment yow tamit aawa nga boo nga xam ni tamit yàqoo ci dara kon xam naa ma dem ci sama yaay Marème moom tamit mu dolli ñu ay kàddu rek ci dund gi nga xam ni moom lañ doon dunde ak El Hadji Moodu ndax ñoom ñaar tamit tabarkaale yàgg nañ ci kër gi waaye seen ànd rafet na loolu moom moo tax tey nag yaay Marème ñu laaj la ban yëg-yëg nga am ci bisu tey bi. waaleykum salaam. di sant ci konay kontaan ak mbégte rek ci li nga def moom ngeen ko defal jàmm yéen ñi ko defal moo ngi leen di sant di leen gërëm dëgg yàlla laaj ñu mu nekk war a njaboot ko ne xam na yor njaboot yor bu rafet mooy soxna mooy doom lépp lu mu yore njaboot la ko yéen islam benn problème dëkk naa njabootam ba nigéen juróom ñaar fukki at yooyu wax ak ñaar teel na cee dëkk ak njaboot waaye kenn mos tegi si di tudd jàmm ci soxna wala ci doom lañ koy waxal mos cee am ak kenn benn xam na yàlla mos cee am ak kenn benn problème kenn ci bari ci moom la rek ndax moom daa tëdd ñaay di muñ rek benn problème ak doom ay benn problème ak jabar moom lu neex jabar yi doom yi neex am na xolu am na xolu joxe wax dëgg yàlla benn problème jërëjëf yaay Marème. amin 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 yàlla dëkkaat ak Seydina amin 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 am nañ ci yaakaar amin amin liggéey na loo xam ne daal yàlla